altine benn fan siiw baraxlu di saxbaan atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñaar sa gàddaay ga mbokk yi dal leen ak jàmm si xibaar yi marax gi li ci gën a fës wooteeb Seydina Limaamu Laay tey ji ñu door bëccëgub téeméer ak ñeent fukk ak ñaareelub édition bi nga xam te ne bi ñu ngi koy amal diggante Yoff Jàmmalaay ba Cambérène mbooloo mi ñëw daal di fekke li nga xam ne moo jëm si bëccëgub ñaan boobee nag sàmmanteeg mbooleem digleeg tere waa kër docteur dinañu ànd ak Youssouf Konté mi nga xam te ne bi moo demoon teewal ñu foofee nga xam ne moo amoon ci ndajal yi nga xam ne tey lañ ko door suba ñu yeggale ñaari fan yi wàllum njàng meeg njàngale mi wutali fi nga xam ne moo di aneer bu Ndakaaru di banlieue bi ak jalte-jalte yi nga xam ne amoon na ci jamono ji nga xam ne jàppante yi bëri woon na ci réewum Sénégal ginnaaw tuuma yi nga xam ne moo toppoon njiital Pastef Ousmane Sonko njeexital yi nga xam ne am na ko ci njàng mi aw gëstu yaatu la woo xam ne moom ki nga xam ne moo ñu teewal ci diwaanu Géejawaay di moom di leen fàtti def na ko ci wàllum njàng meeg njàngale mi ak tàggato gi bokk na ci li nga xam te ne bi it njiitu réew mi président Macky Sall yëkkati woon naka ni ki kàddu ngir ñu daal di wàññi li nga xam ne moo di jafe-jafe yi ngir ñi nga xam ne ñoo ndaw ñi amee xëy ñi nga xam ne nag ñoo nekk si université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di jàngkat yeeg ndongo yu mag yi ñoom rafet nañu baax yooyu de tànk waaye nag am na loo xam te ne bi sàkku nañ ko ni ki mbëbët dinañ teewlu seen i kàddu dinañu jeexal nag ak li nga xam ne moo jëm si xibaar yi tàggat yaram ni ki altine ju jot tey ñu ànd si ki nga xam ne moo di Pape Malick Diaw mbokk yi lii mooy li nga xam ne moo gën a fës si biir jotaay nees gis ñu def si faram fàcce. Ajibo Daay Laay wooteeb almahdi boobee tey jii la ñuy màggal téeméer ak ñeent fukk ak benneelu xatam ginnaaw bi nga xamante ni bi nag amal nañu ko si mbooleem mu takku jóge si gox yu feccanti ko si réew mi ba biti réew waaye nag yegg si nañu sàmmonteeg mbooleem digleeg tere yi waa kër docteur ndax jamono ji ñu nekk kenn humpalewu ko dañoo nekk si jamonoy mbas tey lañ ko door fukki fan ak juróom suba ñu yeggale ñaari fan bi fukki fan ak juróom benn si weeru mars Youssouf Konté demoon na diggante Yoff Cambérène ba Jàmmalaay ñu teewlu appelu Layeen. téeméer ak ñeent fukkeel ak benn woote Seydina Limaamullaahi ay téeméer taalibe dégg nañ ko mbégte bi fës lool ci ñoom ci jamono yi nga xam ne ñu ngi dund ak xew-xew yi di dund mbégte bi nag bu baax di ñaan yàlla lépp luñ fi ñaan sunu borom bi nangu ko si barke Bam Baye Laay alayhi salaatu wasalaam mais ñun dañuy sant yàlla ak Baye Laay Seydi ndax am cofeel ak bëgg Mam Baye Laay bi nga xamante ne moo tax appel fu mu jotee dañuy ñëw bëgg a jàkkaaroog moom ci xabroom bu sedd bu sell bi nga xamante ne loo fi ñaan rek buur bi defal la ko. kontaante torop nag am ci mbégte lool di ñaanal Baye Ablaye yàlla na fi yàgg te wér ñu kontaan lool nag ci appel bi ndax dañ koo nam moom ñun appel rek la ñu am. di woote bi nga xam ne ñu ne tugal sax dégg nañ ko tax ñu ñibbisi ngir fekkee xew-xew yi. yaakaaruñu woon tey lii dina am parce que man maa ngi jóge ba Italie yaakaaruñu woon nii dama ne woon naa ñëw rek. fête ko en famille yaakaaruma ko woon kon donc bu ñu ñëwee tey Jàmmalaay bu mel ni yor comme yu fi daan am kon donc di wax sant yàlla di wax alhamdulilahi rabbil alamin di ko naan yàlla Serigne Abdoulaye yàlla na fi yàgg te wér. yal na yàlla lakk ci seeni bàkkaar. thème bi nga xam ne kii di porte-parole xalif bi di Mamadou Lamine Laye Makhtar mi ngi koy waxtaanee mooy le rôle de l'éducation dans la lutte contre l'extrémisme thème boobu sax la ñu waroon waxtaanee ni ki daaw waaye mbas mi taxoon amaluñu xew-xew bi woote bi nag mu ngi am ren ci sa mantek digle waa kër docteur. Laayeen moom ndigal rek lay woyee ñun amuñu benn programme bu dul appel Laayeen yëpp appel rek mooy seen programme moom rek lan am di ko màggal mais comme ni ko sang bi waxee rek ni mbas mi demee nii rek dañuy dégg ndigal rek ñëw defee ko nii rek te xam ne yoon yamul ci benn di ñaan ci yàlla nag luñ fi ñaan tey yàlla na ko suñu borom nangu. téeméer ak ñeent fukk ak benneelu woote Seydina Limaamullaahi mu ngi am ci fukki fan ak juróom ak ci fukki fan ak juróom benn ci weeru mars bi ñu nekk di woote bi nga xam ne day tax ñoom taalibe Laayeen yi ñu gën a xam dund Seydina Limaamullaahi al-Mahdiyu xalif général bi nag di Seydina El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye ñaan na ngir jàmm sax dàkk fii ci suñu réew waaye itam ngir mbas mi di coronavirus jeex ci àddina wërngal këpp. Youssouf Konté yàlla na yàlla nangu lépp luñ fa ñaan wasaare jàmm si réewum Sénégal ba jële fi ayib ji nga xamante ne bi moo di mbas mi ñu wax si ki nga xamante ne bi moo di Thione Ballago Seck mi faatu niki démb ñaan yaa ngay wéy fi nga xamante ne bi moo di Nord Foire gi mu daal di fekk baax ay dëkkandoom def ay kàddu yu seede si ñoom si moom mi nga xam ne dëddu na kàddu yi genn la koo xamante ne bi ko woyofoon la ku dëgg woon la lool waaye tamit ku nekkoon jullit dëgg la ñu demaat ba fi nga xam ne moo di kër bu Thione Seck ànd ak Mamadou Dieng ak Augustin Bandang. ay tente yu ñu samp
ay barrières yu wër kër gi ab dal lañu fi nemmeeku benn di ñëw jaale si Thione Seck génn àdduna dëkkandoo yi ne nit ku nitee moo dëddu. sama dëkkandoo la man depuis 2000 man mën naa wax man maa mujjee ci cité bi parce que ma 2006 laa fi ñëw fekk ñoom ñu ngi dëkk fii depuis ay 99 98 bon boobu ba léegi franchement jàmm rek la sakk ak ñun fii ci cité bi nit koo xam ne kilifa la yaru na noonu la yore njabootam jabaram tamit macha allah. Thione Seck moom dafa nite moom kenn mënu ko lam-lame moom ñun ñii nekk fii xam nañu ko kenn mënu lam-lame ay nitam dafa nite torop nit ku baax la jullit la xormal na boppam xormal ma doomu adama yi. Doudou Ndiaye moom xaritu waykat bi la ëpp na 4 fukki at muy dem ak a ñëw ci ay kàddoom Thione Seck nit ku dëggu la woon. personnalité am dafa nekk koo xamante ni li nit ñi bañ ba tax nu naan Thione dafa naqar jaret mooy ak dëggoom loolu laa gën a jàpp ci moom parce que boo dëggoo dëgg rek ngay wax ku li wax wala kaanu mu ran mu ci yokku ne waxtu julli daaw ko raw. dama jàpp ni dafa nekk ku jullite waxtu du ko raw déjà bu julli jotee du la wax mukk kaanu julli sax mais day jàpp rek ni ay ca nu waajal waxtu wi bu ko defee yow sa wàllu bopp en tant que jullit di nga ñëw ànd ndox moom ci sàppa si. soxna si moom xol bi dafa fees teewul mu yëkkati ay kàddu di wax ne woykat bi ku yéwén la. waaw bu dee ci mbégte rek la moom ku baax la ku am yërmande la ku mën a dimbali nit te yàlla tax la ñëw naa bu dul benn du ñaar muy def lu baax ma sedde ko séq naa ak man bu dul benn du ñaar lu baax a baax la séq ak man ak sutura ak jàmm yéene ma jàmm te ku am lu baax tam daf la koy yéene balaa kontaan sax nga ñëw ni ko papa sama kër pare na wala papa xoola oto bi ma jënd yu rafet yooyu nga xam ne moom la bëggal boppam moom la bëggal àdduna bi yépp. génnuk àdduna njiitu Ramadane jur tiis ci dëkkandoo yi. non man demam bi daal lu mu def ci doom ñun fii cité bi kenn mënu la ko wax. Thione Seck génn àdduna Ouest Foire gi mu dëkk subaak tay jii tiis wéy di fës ci xar kanam yi. Thione Seck faatu na ñu daal di dellusiwaat si ñi nga xam ne faatu nañu si limu mbasum coronavirus bis ni ki tey loolu lañ ci fukk ak juróom ñu toll si fukk ak ñeent ñoo xamante ne bi jàngoro ji lottal na leen ñi nga xam ne am nañ ko yees ñu ngi toll si téeméer ak ñeent ginnaaw xayma bis bi nga xam ne wane na ne ginnaaw bi nga xam ne ñàkk yi dugg na si réewum Sénégal gi léegi toll na si téeméer ak fanweer ak benn junni ak téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn doomi aadama ñoo xam ne ñàkk nañu leen ñàkk yi nga xam ne ñoo tukkee si AstraZeneca nekkul loo xamante ne bi réewum Sénégal dina si dellu ginnaaw buñ sukkandikoo si docteur Alaaji Mamadou Ndiaye donte seetlu nañu ne ay jafe-jafe am na ci dëkk yu bari ba ñu am ñoo xam ne war nañ ko ginnaaw réewum Sénégal jot nañ see ñàkk sax lu toll si fanweeri junni si ay kàddu yooyu la ñuy teewlu si téléphone Cheikh Diop. li ma ci mën a wax rek mooy que monsieur le ministre de la santé et de l'action sociale tontu woon na ci semaine bi passée te bi semaine bi di wax ne que ñun ñu ngi continuer yooyu di ñàkk nit ñi ci AstraZeneca ak Sinopharm mooy vaccin yooyu ñëw ak yeneen su ñëwee tamit dañuy continuer di ko ñàkk loolu nag dañ ko teg fu wóor mooy que organisation mondiale de la santé mooy kuréel bu mag bi nga xam ne mooy saytu wér-gu-yaramu adduna bi moom dafa wax ne que moom nit ñi nañu continuer bu kenn arrêté vaccination agence européenne du médicament également loolu la wax mooy que nit ñi nañu wéy di continuer yeneen réew yi nga xam ne nag dañoo arrêté ñoom dañu ne dañoo suspendre mooy ajandiku dañ ko ajandi en attendant que ñu am ci lu leen leer loolu nag ñoom ci seeni coobare bopp la ñoom ñoo ko xalaatee noonu ñun tamit amul luñ ci wax lu dul que ñun dañuy continuer di ñàkk di saytu di seet lépp li nga xam ne nit ñi ñàkku ku ci nekk ñu toppala niñ la war a toppee saytu la laaj nga balaa ñu lay ñàkk lan nga àndal et cetera yore sa fiche yore ko et cetera te nit ñi aussi ñu wax ak ñoom lépp li nga xam ne daal li mu war daal ñun dinañ ko def ci mbirum vaccination nañ ko topp defee ko ci anam yu gën a sell fekk liñ ciy ñaan yàlla defal ñu ci sutura ba niñ ko bëggee daal ñu amee ko noonu suba sax incha allah la nit ñi nar a tollanti seen deuxième dose yi jëloon Sinopharm bi AstraZeneca bi tamit bi mu tàmbalee ak léegi mun nañu wax ne que léegi mu mot semaine mooy maanaam léegi mu mot semaine te aussi ñu ngi sant yàlla amul dara li nga xam ne liñ ci gis li nga xam ne tiital nañ
ñu wax si wàllum njàng meek njàngale mi ayu bés yoo xam ne toogoon nañ ko ndongo yi jàngewuñ ko li ko waraloon di jalte yi nga xam ne amoon na si réew mi njeexital yi nga xam ne nag moom la mbir moomee am ndax li ko sooxe woon moo di tuuma gi ñu tegoon si derub Ousmane Sonko waral nag ñuy sampab laaj ndax du am si jeexital si waxtu wi nga xam ne ndongo yi war nañ koo jàng si ANR bu Ndakaaru la moom di leen fàtte samp boobu lay laaj ñu teewlu. Ici avec l'auxiliaire aide dans mon congé j'ai séparé il et elle pour voir comment ça s'accorde. ñoom ñu ngi def seen kéemtalaay kattan yàkkamti ngir mën a jeexal seeni programme mu école gile waxtu ji nga xam ne feebaru mbas bi mu ngi lëmbee réew mi le mbirum Adji Sarr Sonko ñëw dalaat ci kawum école gile loolu tax na ba ñu tëj benn ci ay bés li nga xam ne mooy école yile li nu mel di am ay jeexantal ci jàng beeg jàngale bi. mun na am impact ci quantum horaire c'est-à-dire ci temps d'apprentissage élèves yi voilà mais gouvernement bi jël na ay mesures yoo xamante ne nii mun na tax li ñu tardé woon ñu mun ko rattraper après waaw loolu moo tax sax boo gisee école d'habitude mois de juillet la doon tëj mais bi yoon dañ ko yóbbu ba août pour mun a essayer vraiment compenser déficit boobu. waaw c'est-à-dire nag pour éviter aussi nit ñi di def ay chevauchement donc moo taxoon bi école di tijji mois de novembre donc. Dans toute l'école sénégalaise fu mu munti dem dañuy procéder par des remédiations jusqu'au mois de janvier pour mun a entamer programme mu année bi parce que aussi mënoo tëb rek donc élèves yi arrêté woon mars nga ñëw dugg ci programme bu bees bi donc loolu moo taxoon ñu jël novembre décembre consacré ko à des révisions à des remédiations pour janvier bu ñu ñëwee mun a entamer programme bi dem ba mois d'août. Baba Sy di jàngalekat ci école googule naam sax li fi xew dina indi ay jeexintal ci jàng beeg jàngale bi waaye tëj bu ñu def ci école gile dañ ko def rek ngir aar ñi nga xam ne ñooy ndongo yile. xam nga ci fànn boobu yaakaar na même yoo xam ni événement yi soo ko gisee même suñu tëjee sax école wala nu continuer yaakaar école mooy milieu de sécurité école sax n'était pas en sécurité. parce que mun na sax ñu fekk leen ci école yi dóor leen wala gaañ leen donc le choix nu arrêter njàngal bi c'était pour sécuriser les enfants léegi nag soo gisee xale yi dem encore dugg ci affaire yi lu ma njàngat lu ma am xale yi sax xam na lu xew xumb yow moo leen yóbbu yenn yoo xam ne daf leen yóbbu pour ñëw seetaan yenn yoo xam ne dañ leen yóbbu sax xam na lu xew. école doon bërëb bi nga xam ne dañ faa war a jëlee xam-xam mbirum Ousmane Sonko Adji Sarr ñëw dal ci kawam rawatina feebaru mbas bi nga xam ne yàgg na fee ne boole ci tëjun tëb école bi nga xam ne def nañ ko ci benn ay bés lu nu mel dina am ay jeexintal yi nga xam ne dina ko bàyyi ci waxtu ji nga xam ne xale yi dañ koo war a jàng rawatina ci seeni xam-xam. ngir lu indi dal ci réew mi njiitu réew mi président Macky Sall bi mu yëkkatee ay kàddoom juróom-ñett fan ci weeru mars bokk na ci lu jëm ci tàggat ndaw ñi rawatina ñi nga xam ne ñooy am njàng mu kawe wëlbati leen ci bërëb yoo xam ne dañ fa mën a tàggatoo loole nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yu kawe yi rawatina bi nekk ci Ndakaaru rafetlu nañ ko waaye am na ñoo xamante ne bi li ñuy sàkk moo di ñu gën a daal di taxaw ci li nga xamante ne bi moo di tàggatu gi leen mën a jox liggéey ñu koy duppee formation professionnelle université bu Ndakaaru ñu dem ànd ak Ngor Diouf. wutal ndaw ñi ab xëy di mébétu président de la république ndongo yu faree ci université Cheikh Anta Diop di ko rafetlu bu baax a baax. gis nañ ne université bërëb la boo xam ne dañ fiy def formation bu ñuy wax formation générale maanaam c'est pas professionnel donc ndax ndaw ñi ndax bu ñu génnee fii ndax dinañ mën a dugg ci marché de l'emploi maanaam am xëy loolu nekk na loo xam ne depuis ay années ñu ngi ci waxtaan. li ni mel nekk ab laaj bu ëlëmal bopp étudiants yu bëri. li waral li ni mel ñu bëri ci ñoom enseignement général la ñoo def ñuy sàkku ab enseignement professionnel gannaaw bi la formation ñu mën a jubal ci marché de l'emploi. dafa jot mu soppi formation bi muy joxe université maanaam ndaw ñi bu ko defee bu ñu génnee mën a insérer wu loolu moo waral seetlu nañ ne depuis ay at université mu ngi teg ay master professionnel yooyu tax na université étudiants yi maanaam ndongo yi fiy génnee ñu ngi mën a dugg dans le monde de l'emploi te di si mën a gis seen bopp. bi la gis-gis fekkuñ ko ci Ousseynou Keita buñ doyloo ay kàddum fii ci département science. enseignement général bi ñuy def daanaka moom loolu dafa doon loo xam ne yombul ci étudiants yi gis naa ñu bëri bu ñu fi génnee il va falloir que ñu defaat beneen formation pour mën a adhérer wu ci yenn travaux yi. waaw parce que génn fac science rek liggéey yombul il va falloir que nga defaat yeneen formation
wa ilaa nga dem ba yenn niveau yi maanaam master wala doctorat moo lay mën a taxa nga génn fii rek nekk ci yenn liggéey. yule jàmmaarloo yu nemmeeku ci biir réew mi tax président de la république di addu ngir indi ab saafara si jafe-jafe ndaw ñi di ab xëy wante fii si université Cheikh Anta Diop bu Dakar ndaw ñi di sàkku ñu xoolaat seen système ngir ñu amal leen formation boo xamante ne buñ ci génnee jubal fuñ mën a amee ab xëy. fexe ba penc mi nekk penc mu dal aw set la buñ sukkandikoo ci Mbaye Babacar Diop mi nga xam ne consultant la waaye tamit di jokkaloo ay réew relation internationale ak li nga xamante ne bii moo di wàllum stratégie moom nag li nga xam ne jàpp na ko moo di faaw nag ñuy nangu li nga xamante ne bii moo di ndox ñaxtu yi donte nag yoon dina ko mën a yoonal te daat koy wattu loolee bokk na ci ñu sàmmonteeg mboolem àq ak yelleefu ku nekk loolee mën a indi dal ci penc mi ay kàddu moom Mbaye Babacar Diop ñu teewlu ko ci micro Aline Diouf. woote dal ak waxin yu sell dafa am solo. bàyyi di xët-xët di fëkkante di tëkkuwante et de part et d'autre ndax jàmm ci la lépp xew ci la lépp xaj Cheikh Anta Diop daana wax ne saaga day wàññi doole dëgg kon ñu fexe ba ñuy bañ a waxante lu ñaaw ñuy wegante di jàppalante te xam ne koo fi toj boppam rek sa bopp mbokk nga toj maanaam Sénégal benn bopp la ñu fexe ba di comprendante si lecture yu ñuy def jàngat yu ñuy def mbirum constitution bi ba constitution waxee ne marché ku nekk am nga ci sañ-sañ waaye da ngaa yëgle rek waaye constitution bi daf ne da ngaa dem ci autorité administrative ndax am na benn loi bu fa nekk nii ñu fex ba déggoo ci loolu ndaxte jàpp naa ne médiation bi jeexagul maa ngi ñaan Union européenne seen kii bi ñuy def baax na waaye mën nañ jëm ca kanam ndaxte ñun dañ ko daa def ci beneen bitim réew def nañ ko Madagascar Côte d'Ivoire Tunisie Guinée Mali un peu partout en Afrique loolu la ñuy liggéey ci côté diplomatie bi te li ñu daa def ak Union européenne dañ daa def plus que déclaration dañ daa dox Union européenne maa ngi ñaan ñu dox ñu def évaluation objective situation bi xool nu ñuy def ba réeroo di bañ a am ci interprétation droit manifester suñ ko réglé rek na dina jàpp naa dina dimbal lu bëri waaw ñu wax jàmm rek te condamné violence côté yëpp te xam ne lii ñu am bu ñu ko xeeb ndax plus de 16 ans maa ngi ci àll bi di gis dëkk yi am xeex nu mu demee kenn yéenoo ko Sénégal buñ ko fooyee bu ñu fooyee kii te aussi ñëpp di woote jàmm su ma déggee am ñu ne bii dañoo bett dootuñu bettati te maa ngi ñaan président Macky Sall nay déglu ñu koy wax jàmm nay déglu ñu koy wax jàmm te wér na ma ne am na ñu ko mën a conseil bu baax ci biir kii ñoo xamante ne ñu koy wax dëgg nay gis ñu koy wax dëgg ak yar. faaw ñu xayma askan wi xam nañu toll waaye tamit tàggatu gi doon lu ñoŋ si ñi nga xamante ne bi ñoo di ndaw ñi loolee dina mën a indi jàmm si réew mi buñ sukkandikoo si Pierre Amath Ba mi nga xamante ne bi anthropologue la waaye tamit nekk koo xam ne xam-xamam dafa màcc si li nga xamante ne bi ñoo gën a jafe daal di peeg si wàllum xam-xam mu ne ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi nag ak askan wi yëpp faaw ñu leen di wax li nga xam ne mu dëgg gi ay kàddoom ñu teewlu ko si micro ba léegi Aline Diouf. bu ñuy wax jeunesse bi en général dañuy foog ni jeunesse bi yëpp ñëpp ñoo yem maanaam képp kuy xale rek wala ngay ndaw rek wala boog képp ku doonagul mag ci jeunesse bi nga bokk mais jeunesse bi dafa bëri fànn dafa bëri ndaw dafa am xale yi am ndaw ñi am gone yi donc il faut que ñu jéem a xool nan la ñuy différencier loolu ba ku ci nekk la nga soxla ñu jox la ko parce que gis nañ fii événement yi nga xamante ni moo fi am ay xale yoo xam ni seen fukki at ak juróom matagul ñu nekk ci mbedd mi te xale bu amagul fukki at ak juróom place am mooy mu dem jàngi ak lu mu mënti jàng nag mais dafa war a jàng donc su fekkee kooku tey dañuy génne xaalis ñu ne dañuy régler problème kooku te defuñu leneen lu pour que kooku ëllëg mu mën a yor boppam maanaam mu am métier mbala mu am diplôme xam nga kon xaalis boobu ñu ngi koy yàq. foofu laay waxee ni dañu war a créer ay centre yoo xamante ne ni dinañ dem ci gox bu nekk parce que centre yooyu dafa am lu ko jiitu li ko jiitu mooy ñu xam nan la ñuy def pour xam am nañ fi ay kuréel yoo xamante ni loolu mooy seen liggéey jéem a xam population bi nan la ñu toogee nan la ñu toll nan la ñu mel lan la ñu xam lan la ñu xamul lan la ñu am lan la ñu amul lan la ñu mën ak lan la ñu mënul donc dañoo war a jéem a xool population commune bu nekk ban type de jeunesse moo fa nekk yan xale ñoo fa nekk ak xale yooyu lan la ñu am lan la ñu amul lan la ñu mën lan la ñu mënul lan la ñu jàng ak lan la ñu jàngul ba nga xamante ni nii dinañ leen a mën a defal ay formation dinañ leen mën a jàngal bu dee métier la ñu soxla ñu jàngal leen métier bu dee ay dañuy jàngi diplôme ñu dugal leen ci école yu baax ñu jàng ba nga xamante ni nii dinañ mën a régler problème bi ci base bi.
jàppante yi amoon ci réewum Sénégal lépp fukki doomi adama ñàkk nañ seen bakkan bu ñu sukkandikoo ci waa M2D sax toll nañ ci fukk ak ñett ginnaaw loolee nag ñi nga xam ne ñoo di nekk ci l'opposition bi rawatina ci kàddu Ousmane Sonko ñu ne dañ daal di saisir ñi nga xam te ne bi ñoo di waa CPI di Cour pénale internationale ngir mu àddu ci mbir mi doxalinu politique la woo xam ne amul benn njariñ ci gis-gisub ki nga xam ne moo di Abdou Karim Fofana jawriñ ñi nga xam ne moo toppeenu li nga xam ne moo di programme plan Sénégal émergent di PSE moom nag li muy digal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci ay kàddoom moo di bu fekkoon ne demoon na wuy ji loolee di ay jàppante ba nit di ci faatu mënoon naa ñàkk li mu koy ñaan nag jamono ji moo di mu nekk koo xamante ni bi ku nekk kuy sàmm penc mi la ñu duppee républicain moo nekkoon ganuk Tok Sénégal laajantontu doxoon digganteem ak mi gi Maram Ndiaye. coowal Ousmane Sonko doon loo xam ni ba tey ji mu ngi lëmbee Sénégal rawatina ginnaaw ba nga xamee ni ay doomu Sénégal daal nañ ci ñàkk seen bakkan ñoom waa mouvement aar suñu démocratie di wax ni sax toll nañ ci fukk ak ñett dem ba dossier bile daal di tàbbi ci taabalu waa cour pénale internationale lu nu mel nag nguurug Sénégal ñoom amuñu dara luñ ciy tiit. politique da cee bëri loo xam ne surenchère la rek mooy. boo ma defee lii ma def la lii wala bu ma njortee ne yaa ma def lii man dinaa ko yóbbu feneen fu gën a kawe mais enquête bu amoon tey ci li nga xamante ne mooy émeute yi defe naa ne nit ñi dinañ ci am lu bëri lu leen bett am na sax ñoo xam ne du ñu am lu leen bett parce que bëri na ci loo xamante ne defe naa ne buñ ko toppee dinañ gis parce que tamit Sénégal c'est pas la première fois muy am ay émeute ak ay situation yu mel nii donc am na loo xamante ne pour man surenchère politique rek laa ko jàppee mais bon justice la. suñu sukkandikoo ci jëriñ bi nga xam ne rek moom la ñu dénkoon wàllu dëkkin bi fii ci biir Sénégal doomu aadama yi nga xam ni ñàkk nañ ci seen bakkan lu mënoon a ñàkk la su fekkoon ni njiital Pastef du Ousmane Sonko amoon na taxawaay ba sa war. attitude bu responsable mooy un citoyen bu la justice woowee da ngay dem wuyu ji. du dëgg ñaareel tamit une autorité politique boo amee ambition gouverner Sénégal da nga war a xam ne élection moo lay jox légitimité. nga bañ utiliser ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci mbedd mi doon ay élèves yu ñu génnee ci ay école ay xale yoo xamante ne mën na am nañ métit ndaxte jamono moo mel noonu ci àdduna bi yëpp ñu bañ leen utiliser c'est tout. loolu amul dem ak dikk. li war ñun ñëpp homme politique yi mooy responsabilité ay bakkan la ñu dénk. ay avenir la ñu dénk. moom jëwriñ bile àdduna it ci mémorandum bi nga xam ni joxoon nañ ko xalif des mourides te waa M2D daal di koy def ci biir boobu la kayit ñi ngi doon sàqu yoon daal di dakkal bépp topp boo xam ne rek def na ko kii di Ousmane Sonko moom mu bokk ci parti bi di APR moom nag gis na ni bi la doxalin doon na loo xam ni jaaxal na ko. say M2D ak Ousmane Sonko defe naa war nañu gën a waxtaan ngir déggoo ndaxte Ousmane Sonko moom nee na dafay yàkkamti procès bi M2D ne nañ ci génn. bon encore une fois une affaire judiciaire je pense que sawaruma di ci dugg di wax di def yu demee noonu mais il faut ñu déggoo ndaxte boo déggee ki naan nañ ko dindi. nañ dindi procédure bi yëpp da ngay jàpp ne ñii dañu ragal bëgguñu dem def li nga xam ne Gérald Darmanin mi nga xamante ne mooy ministre de l'intérieur dañ ko tuumaal mu dem janoog jigéen ji. wax li muy wax léegi nag keneen ki moom neen dafa yàkkamti bon kenn xamul daal. lan lañ ci bëgg. coowal Ousmane Sonko Adji Sarr tax ba ay doomu Sénégal daal ci ñàkk seen bakkan waaye jëwriñ bi mi ngi wax ni. enquête yi dinañ ko ibbi ngir rek ñu mën a xam ana ñan ñoo boom yooyu la doomu Sénégal ngir rek ñu xam fan la dëgg gi féete. mi ngi Maram Ndiaye di ko jaajëfal ñu tënk rek ci xew-xew yi nga xam ne mu ngi am si dëkk bii di suñu naataango di Gambie ay xew-xew yoo xam ne jàppante la jur diggante ay doomi réewum Sénégal ak réewum Gambie am na koo xam ne ñàkk na ci bakkanam di doomu Gambie goo xam ne dañoo njort ne doomu réewum Sénégal moo ko daal di jëm paaka mu faatu ginnaaw ay jàppante yoo xam ne moo dox seen diggante loolu nag mer la ba futt ay ñooñam ak ki xaritam waral nag ñoom it ñu dem song ñi nga xam te ne bi ñoo di naataango yooyu di doomi Sénégal yoo fa nekk di loo xam ne indi na jéyee foofee du ñàkk dinañu daal di topp yooyu lay xibaar ak suñu ndaw li nga xam ne moo ñu teewal sa diwaanu Banjul Amadou Bari. tëgg nañu bàkk ba xibaar tàggat yaram ak Pape Malick Diaw Pape Malick maa ngi leen nuyu. maa ngi lay fay bu baax. dañ koy doore ak wàllum basket ak jigéen ñi nga xam ne ñu ngi waajal afro basket bi nga xam ne jamono ji ñu ngi ciy tàggatu ñaareelu ayu bés. mu ngoog ni ki tey jële nag la ñu ko daal di tàmbali ndax li nga xam ne moo di fukki ndaw ak ñaar ñoom ñoo amal li nga xam ne moo di séance d'entraînement boobu leen ni ki leen di ji tey foofee ca stadium Marius Ndiaye ci li nga xam ne moo jëm ci basketu jigéen ñi ñoom ñuy waajal ci fàttali li nga xam ne moom moo di afro basket ñaareelu séance bokk
wala boog ñaareelu semaine séance googule mel na ni tàmbali nañ ko ci nu mu gën a waree waaye nag sélectionneur national bi moom mi ngi nuyu li nga xam ne wala mi ngi rafetlu boog engagement wu jigéen ñooñu maanaam ñu nekk ci équipe bi te bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu mel na ni équipe nationale buntu gi tijjil nañu ko ñëpp ndaw ñi ñoo war a wone lu war a mën a tax ñu indi leen ci li nga xam ne moo di équipe bi moom Moustapha Gueye mën nañu ko teewlu ak Seykou Seydi. incha allah daal def nañ séance bu baax je pense que xale yi tey wane nañu attention bu baax ci yi nga xam ne ñoom pour ñoom leerul trop ñu expliquer leen ko mettre en pratique jéem a taxawal une équipe avec des structures de jeu pour que waxtu regroupement bi jotee xale yi nekk Sénégal mën a nekk au même niveau d'information que ñu nekk Europe et qu'elles soient autant impliquées que les autres parce que ni ma koy waxee rek regisement bi moom du lu ñu wax du lu ñu war a jëf la donc ñoom bu ñu waree ne ci entraînement yi que vraiment ils ont le niveau ils ont le potentiel ils ont la motivation pour relever le défi tout est possible te maa ngi koy wax boobu ba léegi ne réflexion boobu ñu ngi ciy avancé lool ndax septembre il faut ñu xam Sénégal lan mooy suñu objectif ak ban équipe la ñu war a yóbbu rajeunissement bi à quel pourcentage et def naa ne ci fan yu néew wala ay semaines dinañ ci communiquer incha allah pour nit ñi xam lan mooy objectif bu équipe Lions yi pour cette œuvre basket 2021 et pour la suite. wax dëgg yàlla waaw équipe Sénégal nag xam nañ leen waaw Saint-Louis la CMT Ziguinchor Mbour UGB ñu ngi leen xool et que man yaakaar naa ni waxtaan naa ak directeur régional bu Saint-Louis ci fan yi passé rek ne ko ku mel ne Massira capitaine bu Saint-Louis ku mel ne Dalva ñu ngi leen suivre vraiment ci équipe lañ bokk mais que techniquement mënuñu leen indi fii lundi entraînement pour dellu Ndar donc mais ñu ngi leen suivre à travers le DTR. ginnaaw basket ñu wax ci wàllum football Ligue des champions bu Dendo Afrique ñeenteelu bëccëg bi Teungueth FC war a dajeek waa Maloudia bu Alger ni ki ëllëg lay doon ci talaata ji. ni ki ëllëg lay doon foofee ca Algérie gannaaw ba nga xamee ne dañuy daal di fekk équipe boobu di Maloudia d'Alger ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe ci li nga xam ne moo di boobule groupe gannaaw ba ñu amee ci fàttali ñaari défaite ak benn match nul mel na ni ndaw Youssouf Dabo yi dañuy bëgg boog siggiwaat ngir gën a amaat chance ñi jàll ci li nga xam ne moo di deuxième tour Ligue des champions africaine boobule bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moo di Youssouf Bodian nekk journaliste foofa ca rajo Futur Média mel na ni li nga xam ne moo di écart bi dox ci diggante Teungueth ak ki nga xam ne moo di Maloudia bëriwul dara te teg nañu ko bët ci li nga xam ne moo di ñetteelu bëccëg bi fii la woon ci Stade Lat Dior de Thiès mel ni ñaari club yëpp xaw nañu tolloo doole waaye nag li nga xam ne moom moo di Teungueth FC dafa war a utaat bu baax a baax doole te génn ci match boobu bu fekkee yaakaar na bokk jàll ci li nga xam ne moo di deuxième tour yooyu moom Youssouf Bodian mun nañu ko teewlu ci téléphone ITV. match bi bu am solo la ci équipe bu Teungueth FC ndax ñu ngi dajeek adversaire boo xamante ni yàggul matul fukki fan ak juróom jongante nañu ak moom daan leen fii ci Sénégal ñu war ko fekki donc am nañu assez d'information ci équipe algérienne bi nga xamante ni laata ñuy jongante premier match bi xamuñu leen ndax équipe Teungueth FC novice la ci compétition bi ni mel kon lu dem ci Espérance de Tunis ak Zamalek mosuñu daje ci lu année yu mujj donc am nañu occasion quand même gis adversaires yi yëpp lan mooy seen point fort lan mooy seen point faible waaye Teungueth FC moom it war na liggéey aussi ci point faible am maanaam ci kanam attaque bi gis nañ ni ci ñetti match yi yëpp dugaluñu ay but benn rek lañ ci dugal bu ñuy jouer contre Espérance de Tunis loolu doyul te souvent dañuy gis ni du ñu créer occasion yu bëri te occasion yu néew ñuy am gaañ yi du ñu am réalisme bi tax kon ñu mën a dugal ay but kon face à Algérie yi nga xamante ni jongante nañu ak ñoom lu yàggul je pense que tey Youssou Dabo am na info yëpp ngir mën a xool fan la mën a jaaree ñii pour gagner leen ndax gis naa ni ci wàllum contenu quand même gaa ñi amul écart bu rëy donte sax ñoo leen gën a am expérience te ñoom ay équipe la yoo xamante ni joueurs yi ci fépp lañu jógee ci continent bi ngir ñëw football foofu ndax am nañu ay moyens match la tamit bu am solo pour Teungueth FC ci di des ci compétition bi suñ ko dóoree day jafe lool ngir mu mën a ñëwaat ci rawante gi parce que ñaar ñooy qualifié faaw nga topp gaa yi sorow ñu naam waaye suñ la bàyyee lu bëri moom day jafe trop pour nga mën a ñëwaat te gis nañ ni Maloudia d'Alger bi équipe la boo xamante ni compétition bi mu dooree ba léegi aussi dugaluñu lu bëri ñaari but lañu dugal ci ñetti match benn bi ñu dugal Teungueth FC ak benn bi ñu dugal ci match nul bi ñu am seen diggante ak Espérance de Tunis kon am na ñaari match nul ak benn victoire donc ce qui fait que suñ leen songee rek ñeme leen parce que on a vu une équipe quand même assez attentiste yenn ci match yi xaw ma nag complexe bu ndaw la bu ñuy nourrir par rapport équipe yooyu nga xamante ne dañoo am tour suñ leen songee gën a ñeme affaire yi rek je pense que mën nañ am victoire bu leen relancer ñu gën a am kon yaakaar ci lu des ci compétition bi peut-être jeexal ci ñaareelu place bi daal di qualifier ci ñaareelu tour bi.
mu ngoog mu nekkoon kon ki nga xam ne moo di Youssouf Bodian ci li nga xam ne mooy match bi xaar ni ki ëllëg Tëngéej moom mi fekki kooku di Modou Dia dal ci fàttali ñuy wax ni li nga xam ne moo di bëccëg bu njëkk gi Tëngéej dafa daan woon ci digganteem ak Espérance Tunis ñaari bal ci benn ñaareelu bëccëg bi fii ci Stade Lat Dior de Thiès mu témboo 0 bi partout ci digganteem ak Zamalek ak ñetteelu bëccëg li nga xam ne Modou Dia boobu la doon jonganteel mu daanoon ko daan ci li nga xam ne moo di ci fii ci Stade Lat Dior de Thiès benn bal ci dara. yeneen africains yi di waa Jaraaf ñoom ñu ngi waajal li nga xam ne moo jëm si ñaareelu bëccëgu Coupe CAF ñu war a dajeek waa CS Sfaxien mu war a am àllarba ci Stade Lat Dior bu Thiès. mu ngoog ñoom it mel na ni ci bëccëg bu njëkk bi fii ci ki nga xam ne bokk moo di Jaraaf ci Coupe CAF ki nga xam ne moo di Étoile Sportive du Sahel moo ko mujj woon daan benn bal ci dara Jaraaf kon di recevoir li nga xam ne moo di niki mercredi bi CS Sfaxien fii ci Stade Lat Dior de Thiès pour ñaareelu ayu bëccëg gi moom ne nag nekk ci ñeenteelu place bi ci li nga xam ne moo di boobule groupe ak 0 point ndaw Moussa Diatta yi dinañ jéem a enregistré benn wala ay poñ yi njëkk ci li nga xam ne moo di boobule groupe C rencontre bi dina am kon fii ci Stade Lat Dior de Thiès ni ki mercredi gi bu ñeenti waxtu jotee boobee match ba tey mën ngeen ko suivre ci iRadio 90.3. ñu def li mujj si li nga xam ne mooy jotaay bi di wërngalub Europe ak doomi Sénégal yi nga xam ne ñoo fa nekk Edouard Mendy moom gën di ràññeeku ak Chelsea mel ni Babacar Xuma dugal na fukki bit ak ñaar foofee sa diwaanu Turquie. foofee ca diwaanu Turquie boobule doomu Sénégal mel na ni moom it jege loolu li nga xam ne moo di liste Aliou Cissé boobu nga xam ne ñu ngi koy gàttandu ñi ki fan yi di ñoom moom Babacar Xuma toll ci fukki but ak ñaar foofee ci Turquie Edouard Mendy moom it di woyal foofee ca Chelsea ak li nga xam ne moo di clean sheet te jamono ji mi ngi toll ci 31 maanaam match yi nga xam ne daf koy daal di joué te encaissé wul but moom Moussa Koné ak Moussa Konaté foofee ca France wane it seen bopp gannaaw ba ñu dugalee ay but loolu yëpp ñu ànd ceeg Cheikh Diop. France la ñuy tàmbalee Moussa Koné mi ngi tàmbalee ñëw ndànk-ndànk ci système bi nga xam ne moom la nim taxawal moo dugal sax ay bés bi benn bit bi leen may ñu témboo ak Montpellier ku nekk dugal sa morom benn bit Moussa Konaté it dugal nag Dijon waaye dañoo nërmeelu seen digganteeg Bordeaux ñetti bal ci benn Youssouf Sabaly jongante na match bi yëpp Metz ak Lens ñoom dañoo témboo ku nekk dugal sa morom ñaari bit Pape Matar Sarr it jongante na match bi yëpp moom tàmbali na match bi waaye Habib Diallo dugalul ci digganteem ak Rennes mi nga xam ne mook Alfred Gomis ñoo am ndam ci seen kaw benn bal ci dara lu ne mel ne la ñu nemmeeku ci AS Saint-Étienne mu Pape Abou Cissé mi nga xam ne daa dem fekki Angers daan ko benn bal ci dara Angleterre foofee Edouard Mendy moo sax tax Chelsea nërmeewul seen digganteeg Leeds United moom moomee amoon ay arrêt yu am solo lool tax sax Chelsea dafa témboo ak Leeds United kenn duwul sa morom benn bit loolee nekk sax fukk ak juróom-ñeenteelu match boo xam ne jogante na ko te it encaissé wul benn bit Cheikh Kouyaté Crystal Palace ñoom ñoo daan benn bal ci dara Mbaye Diagne ak West Bromwich Albion ci championship bi maanaam ci deuxième division bi Watford ak Ismaïla Sarr ñoo dem daan Cardiff ñaari bal ci benn Famara Diédhiou ak Bristol City ñoom it ñoo daan Birmingham ñetti bal ci dara Mouhamadou Nabi Sarr ak Huddersfield Town ñoom it ñoo daan QPR benn bal ci dara ñu wutali Pays-Bas foofee nga xam ne fa la Ibrahima Baldé di jongante moom moomee féete ci Feyenoord Rotterdam ay bés bi sax gulet muy bokk ci équipe première bi dañoo timboog PSV Eindhoven sax ku nekk dugal sa morom benn bit Turquie la ñuy wutali ngir jeexal foofee Antalyaspor moo daan daanu yaatu Antalyaspor ñeenti bal ci dara Babacar Xuma sax dugal na fukk ak ñaareelu bitam bi saison bii dem bay dugal nag Istanbul Başakşehir waaye dañoo nërmeelu seen digganteeg Beşiktaş ñetti bal ci ñaar Fatih Karagümrük ak Alassane Dawit dañ leen a daan Sivasspor moo ko def benn bal ci dara Ankara Gurçi moom moo daan Göztepe bu Chérif Ndiaye ak Lamine Gassama ñetti bal ci dara Assane Diouf moom it dugg na bañ jongante ci ñaareelu pàcc bi. jaajëfal ko Cheikh Diop mu ngoog Pape Malick kon xibaar yi tàggat yaram yi jeex na. mu ngoog di leen jaajëfal bu baax. loolee moo la fa laaj ci jotaay bi la xibaar jaajëfal leen mbokk yi ci teelu bi gënoon jotaay 19h45 lay doon si kàllaamay nasaraan ngeen si ànd ak Adama Anouchka Ba la total day wéyandi ak Cheikh Dana Fall.